Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. Si vidéo bi dina la présenter benn réseau social bu ñuy wax Mastodon. Mu nekk benn réseau comme Twitter mi nga xam ne miin nañ ko moom la gën a nuróol ñiy utiliser lu mel ne Twitter wala Facebook wala yeneen yu bokkut ak moom yooyu ñoo gën a siiw si ñun que lu mel ne Mastodon ak yeneen yu niroog moom. xam nañ ne comme ay Twitter nu muy doxee ay Facebook nu muy doxee am nañ ay règlement yoo xamante ne yow boo bëggee inscrire da nga koy topp xam na loolu waaye xeeti règlement yooyu noonu ñu teg ci ñëpp lañ koy appliquer bu la neexee bu la neexul. comme bu ne la dañ fiy bañ naa nga boo ko dugalee mën nañ laa signaler ñu supprimer sa compte bañ nga dégg jékki-jékki publier dara sa compte ñu supprimer ko ne la ndax nangam ak nangam moo tax wala nga def dara ñu bloqué la wala ñu jékki-jékki nga waral dara ban supprimer sa compte définitivement ak yeneen yu bokkut ak moom yoo xamante ne ñu ngi koy gis ci xeeti réseaux sociaux yooyu nga xam ne ñu ngi koy utiliser. loolu nag daa am lu ko waral mooy ndax xeet yooyu noonu dañ ko centraliser bu ne centraliser dañ naan benn nit wala ay nit yu jàppaloo ñoo moom réseau boobu wala ñoo moom réseau yooyu noonu buñ ko moomee ñoo teg seen règlement ñoo xool lu leen neex ñu doxalee ko noonu ku neex génne ku neex dugal lu leen neex soppi comme ni ngeen koy gisee mën nga xëy ñu ne tey def nañ ay soppi ko ci règlement yi léegi nangam ak nangam la di doxal nangam amatul. bu ñëwee ci Mastodon ak yi mel ne moom dafa am lu ñu ràññeelee boo ko comparé comme yi ñu waxoon léegi nga xam ne kon ci vidéo bi dinañ xam lan mooy Mastodon lan moo ko ràññeelee comme genre yooyu ñu waxoon léegi ak boo bëggee am compte nan ngay def pour am compte. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen jariñu si. Mastodon mën na ne benn réseau social la boo xam te ne gratuit la comme yeneen yi nekk open source. bu ne open source mooy code bi ñu ko defaree ni ñu def ba Mastodon am publier nañ ko ci internet bi GitHub boo demee mën nga ko fa fekk nuroog comme Twitter nu muy doxee waaye li ko ràññeele comme ñi nga xam ne miin nañ ko mooy dañ ko décentraliser maanaam du benn nit rek wala benn compagnie wala comme ni ma ko waxee ay nit yu jàppaloo ñoo taxaw moom réseau boobu noonu lu ne comme buñ xëyee ne jékki-jékki ne changé na nangam wala jékki-jékki ne la règlement nangam la ni doxee yu demee noonu tout centralisé wuñ ko fenn xamante ne suñ données yëpp si benn place lay jëm du kenn nit mooy akimoo lépp wala am mbooloo ñooy akimoon yëpp doxewul noonu moo tax ñu naan réseau yooyu ñu leen di wax decentralized social network nga xam ne ku nekk ci ñun moo xam yow la moo xam man la wala keneen bu ñëwee si Mastodon bu xoolee instance yi mu fiy fekk kenn bu créé serveur boppam instance lañ koy wax boo ñëwee xool comme instance bi dugg ci xool règlement yi neexu la ni muy doxee neexu la wala nga nekk benn communauté boo xamante ne comme lu nga fay doxal neexu la te ngaa bëgg a am sa bés bopp teg say règlement bopp mën nga koo def mën ngaa créer sa instance bopp xamante ne boo créer nit ñi mën nañoo ñëw inscrire ci yow comme genre boobu noonu lay doxee comme ni ma ko waxee comme benn réseau social la boo xamante ne comme Twitter la waaye dañ ko décentraliser ku ne mën naa am sa instance boppam nga xam ne bu ma amee sama bésu boppam jaw nga am sa bésu bopp keneen am bésu boppam am na ñu ko liggéeyaaleel ci biir ay xeet protocole ñu ci def yoo xamante ne bu bokkul fu nekk sax mën nañoo gisante mën na maa ñëw abonné ci kenn koo xamante ne mu ngi ci comme exemple xoolal yow yor nga sa bésu bopp am nañu compte yoo xamante ne comme sa instance lañ awee créer seen compte man noonu man bu ma ba gisee koo xamante ne mi ngi
si sa instance di publier yu am solo mën naa fa abonné wu nga xam te ne li muy dugal yëpp mën naa koo gis bu defee tuut mu tolloog tweet mën naa koo gis mën naa ko def boost pour tolloog retweet yu demee noonu comme ñeneen ñi gis ko nga xamante ne buñ jekkoon jekki génne la benn nga inscrire instance jàmbur ñu génne la fa wala ñu bloqué la fa ndax topp règlement yi nga am say règlement bopp yoo bëgg a def mën nga koo def mën ngaa créer maanaam sa basu bopp teg say règlement bopp wala sax nga dem comme lu mel ne imaginer ñu mel ne Facebook wala Twitter bu ñu la fa supprimer sa compte définitivement ab coono bi ngay àndal yow bu la ko defee fii mën ngaa dem tuxu dem si beneen instance daa fay créer beneen compte bu dee instance yi ni muy doxee noonu waru laa jaaxal mi ngi mel ne comme kii mën naa yor benn email boo xamante ne mi ngi ko inscrire si Proton Mail kii yor benn email boo xam ne mi ngi ko installé si Tutanota kii Gmail kii Hotmail gis nga bokkuñu même domaine yoo xam ne fa lañ dem inscrire wante mën nañu envoyé message suñu diggante instance yi comme saar boobu noonu lay liggéeyee nga xamante ne ak xeet boobu noonu ñu liggéeyee saaru réseau bii nii moo tax nekkut boo xamante ne mën nañoo xëy rek naan réseau bi daanu na ndax dafa ñàkk xaalis wala dañ koy jaay wala comme état bi bloqué na ko carrément complètement yooyu nuñ ko liggéeyaale moo tax yooyu mënu cee am boo bëggee dugg Mastodon nan ngay def dañuy xool comme lañ waxoon léegi kii mën naa yor instance boppam fii wala serveur boppam kii yor bés boppam kii yor bés boppam kii yor bés boppam kii yor bés boppam nga xam te ne man bu ma ñëwee mën naa inscrire fii wala fii wala fii wala fii wala fii maay xool ban instance nga xam ne man instance comme ça communauté la mën ngaa dem xool boo xamante ne affaire informatique ñoo leen ñor nga dem inscrire fa boo xamante ne ay affaire xibaar moo la ñor nga inscrire fa wala jeneen ak yeneen waaye boo ci inscrire li nga xam ne mën ngaa wax ak ñeneen ñi da nga mën a def ak communication ak ñeneen ñi wala sax nga créer sa bés boppam comme nga créer bii nii noonu lay demee nga xamante ne nii la Mastodon di doxee. instance yi bëri na lool am na ay sites yu bëri boo fa demee mën nga fa fekk liste yu gudd waaye bu ñu demoon ci site bii nii join mastodon.org buñ ci duggee comme seen site kii bi moo nekk ni mën ngaa dem ci communauté bu la neexee mën ngaa def install serveur bu dee am nga xam-xamu comme bu dee nga yor benn communauté wala organisation yu demee noonu mën ngaa installer seen serveur bopp tëj ko bu leen neexee wala ngeen ubbi ko ne ñaan ñi ci si jariñu comme saar bii nii mën ko installer boo fa demee dina liggéey ak yëpp wala nga ñëw si join a serveur mooy am nañu créer seen ay serveur pare wala ay instance yow da ngay ñëw xool règlement yi bu la neexee nga bokk ci gis ni comme saar fii buñ fi duggoon yi yenn la rek am na yeneen sites yoo xam ne boo fa demoon mën nga faa fekk yeneen liste yi gën a gudd xëy na comme bu doon li ma ñor mooy affaire exemple technologie mën naa fee ñëw nga gis am na fii ay instance yu bëri xoolal fii indi na 21 mën nga ko filtrer par comme ban xeetu langue moo la neex fii comme ni ngay gis ne instance bii nii muy Linux Pizza am na ñu fa inscrire ñu mat 5000 personnes fii 17000 personnes nga gis ne comme genre bi lay doxee nga xam ne bu ma liiroon fii nii ne nangam ak nangam comme exemple su ma ñëwee si question ci wala comme affaire Linux moo ma neex mën naa def join soo duggee ni mu ubbeeku mi ngi ubbeeku foofu bu la neexee tamit mën ngaa bés fii saa ngay dugg ci benn instance bi nga xamante ne moo nekk bu Mastodon bi mën ngaa def get started nga tànn kii ba léegi waaye boo demee Mastodon .social bu siiw la instance bu siiw la mën ngaa dem inscrire fa
boo ko ubbee comme nii lay mel mën ngaa def sa nom utilisateur fii nga xam te ne da ngay jàpp instance bi mooy comme social linux point pizza boo fa bëggee booy dugg foofu ngay ñëw après dugal sa email sa mot de passe confirmer sa mot de passe bës baar bi boo liree charte yi ba pare comme bu ma bësoon fii nii dañuy gis dinaan ma luñ fiy tere mooy ki moom wala ñi moom serveur bi bu def nangam ak nangam dañ fiy tere loolu mooy seen kii nga xam ne mën ngaa xool ñi fi nekk xool leen mooy fi xew fi mu toll nii li ñu dugal ak yooyu noonu ñaata utilisateur ñaata active fi mu toll nii boo inscrire dina la envoyé benn email nga confirmé wu après nga ñëwaat site bi nga jàpp site bi ngay duggee social linux pizza saa soo fi duggee après nga dugal sa email dugal sa mot de passe sa compte daal di jàll comme bi beneen instance tamit comme boo xoolee ñoo bokk même ki ni yore nga xam ne man bi ma inscrire muy mastodon point social nii lay mel boo duggee day mel ne comme Twitter boo yoree TweetDeck yaakaar naa waa TweetDeck comme genre bii la yore moo xam te dañ koy ñu utiliser Twitter ci utilisement bu avancé ñoo koy utiliser boo ñëwee am nga fii nii getting started mooy fi nekk fii am nga liy xew ci instance bi nga inscrire boo fi bësee fii la koy indil liy xew fi mu toll nii am nga tamit federated timeline mu lay indil bi nga xamante ne mooy comme yeneen instance yi connecté wu sa bés bi yi fi xew comme liñ dugal moom la lay indil fii direct nga koy gis nga gis ne mën ngaa dugal fii boo bëggee di naan tuut dara mën nga ko bind fii ba 500 caractères mën nga ko bind fii exemple mën ngaa bind dara daal di tweet wala toos comme ni nga ko gisee fii après day dugg gis nga ko fii tamit nga xam ne mën ngaa utiliser ay hashtag yeeg comme si ñi ma abonné ñoo nekk fii lu dugg direct fii lay affiché mën ngaa bës fii pour xool yi nga bëgg a gis boo seeg reply yi notification yi mën ngaa xool ni nga ko bëgg a gisee boo ko liiree après yan notification nga bëgg mu affiché la ko local time lay xew fii mën ngaa ñëw ci paramètres yi boo ñëwee ci paramètres yi balaa loolu mën ngaa rechercher kenn fii comme mën nga kaa rechercher ak moo xam post nga bëgg a utiliser kii wala hashtag wala non utilisateur boo ko amee mën nga ko dugal fii nii comme exemple bu doon comme lu mel ne Al Jazeera bu ma rechercher ngay gis ne am na bu ma gis bu nekk bii nii bind unofficiel mën ngaa def flow fii nii après nga xam ne moom lu mu dugal rek 37 minutes dama jël dugal lu mu dugal après da nga koy gis mu mel ne gis ñi ko topp ñum topp ak ñaata publication la def 15000 xamante ne mi ngi inscrit yoon compte bi 2016 mi tombeek bi ni créer réseau social bi nii nga xam ne mën ngaa def direct message mën ko envoyer message mën ngaa def mute wala nga bloqué ko wala nga def rapport wala nga bloqué domaine bi yooyu yëpp mën nga koo def mooy comme fi mu inscrire ni mën nga koo bloqué bu ñëwee ci paramètres yi mooy fii nii boobu see fii nii da ngay déconnecté wu am na lu muy affiché foofu ci kaw am na ay xeet comme am nga profil boo ñëwee ci profil bi comme bu dee préférence mën naa wuute ci nit ak nit mën ngaa lire xool bu la neex nga kii ko nga kose ko wala nga def ko si ko bu la neexee exemple mën ngaa kose bi nii boo bëggee ak moo si ñi nga xam ne ñoo lay chiffre nga xamante ne boo ko bësoon képp ku la chiffre yow fii accepté ko du la mën a chiffre lu mel ne préférence mën nga fee ñëw xool langue bi bu dee français la wala nangam neexul mën nga ko sensé mën ngaa sensé dark ban couleur moo la neex comme ñuul bi nga yóbbu ko weex wala beneen mën ngaa kose yeneen yi am nga follow ak followers ñi la chiffre ñi nga chiffre wala ñi nga abonné wu mën nga faa dem pour gis ko bu am solo nii tamit filtre mën ngaa filtrer comme exemple
boo fa duggee baat yi nga bëgg boo dee am nga ay yenn baat yoo xam ne bëggoo koo gis publication bu mu nekk bëggoo koo gis mën nga koo filtrer exemple wala yi nga bëgg a gis comme automated mën nga faa dem mën nga koo coché boo ko coché ne ko fii 2 semaines rek supprimer ma li ma publier automatique nga xam ne mën na laa jox benn kii bi ak moo ci li ngay dugal kañ nga bëgg mu supprimer woog yu demee noonu nga xam ne boo ko xoolee mën nga xool fépp ba ñaari at jëm semaine mën nga ko ci loo dugal automatique moo la ko supprimer li nga bëgg yi nga xam ne bëggoo mu supprimer la ko nga def ko fi. mën ngaa def tamit mën ngaa ñëw si compte boo ñëwee si compte comme email bee nekk noonu fii la lay indil yi nga mujjee koy waxee yi nga mujj compte fi nga mujjee connecté wu bu dee mi ngi connecté wu fenn mën ngaa def revoke VPN la yan acquérir bala ngeen maa jéema ak jeneen paramètre fii mën nga koo def nekk noonu mën ngaa def importer exporter comme ñi nga topp ak yooyu noonu comme yii mën nga koo exporter comme CSV follow ak liste yi nga nekk li nga bloqué yu mel noonu bu saa soo ko bëggee importer ci beneen compte wala yu demee noonu mën ngaa ñëw def importer pour defaat ko ci compte bi. mën ngaa invité ay nit ñu def affaire de développement tamit mën nañoo utiliser lu jëm si wàllu développement kon nga gis ne comme ça Twitter la doonte siiwul lool fi mu toll nii doonte gis nañ tamit ne ñu bëri inscrire nañ si ginnaaw bi nga xamante ne waa ji nu mu tudd sax jëndoon na Twitter am na ay problème fi mu toll nii sax Elon Musk ñu bëri inscrire nañ si tax na sax mu gënoon a siiw si diggante bi. mën nga ko essayer doonte utiliser wu ko jox ko sens xool ne lu am solo la rawatina bu dee da ngaa bañ yenn publication yu bëri yenn affaire yu bëri boo ko utiliser da nga si jëriñoo bu baax. mën nga am ay liste fii mën ngaa def ay bookmark comme fii boo fi ñëwee mën ngaa gis yu bëri fii ni ay bookmark mën ko fay dugal. mën ngaa def direct message boo bëggee envoyer ay message ak yeneen ak yeneen yoo mën a def fii bu kenn publier dara mën ngaa bës fii pour publier waat ko. mën ngaa def fii tamit bu dee danga ko bëgg a tontu kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partager vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.